sunna mooy loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jëfe te bàyyiwu ko bu la neexee nga ne mooy li ñu digle te dëgguwuñu te waaye boo ko jëfee am tuyaaba ci yaatu boo ko bàyyee itam sa jaamu dana manqué mën nañ koo nangu waaye dootu mat mu ne sunnaal nañu nag ci bépp nit ci libre koo xam ne nekkuloo di alaaji buy aj ca Makka nekk mu ne soo nekkee mu naa nag hadiyu bi mooy day ba tax na sant yi la tabaski waaye keneen ku mu doon sunnaal nañ ci yow tabaski waaye sunnaal boo xam ne du la fitnaal bu fekkente ne da ngaa ami bor yooyu jiitu fekkee ne da amul loo sol jiitu fekkente nag mën nga ko te du la lor mooy laa tëj xifu du la fitnaal sunnaal nañ ci yow nga rey xar du xar moo jot rek rey xarit yi ci nekk sunna la sax waaye sunna mooy matal farata ndax xam ngeen ne farata yi jëfe ko nag waree jafe na julli gu mat sëkk jafe na lool naka noonu koor naka jëfi topp yëpp waaye sunna yi ñuy def nag ak naafil yi moo koy mottali ba mu mat xar mi ñu bëgg ci tabaski xar moo ci gën waaye du xar rek ay doy xar itam na foq wala mu war a foq doo ci bokkaale kenn nga def ci def ngir boole ko jënde xar kenn ci yéen ñaar tabaskiwul bu xar wéyee xar dañ koo toftale dañu ci tegu ñett soogu ñëw bu dee ci xëj yi mooy rey ca màkk li ëpp yàpp rek ëpp tuyaaba waaye bu dee ci tabaski li mu gën a santaane li yonent bi ak suñu borom tabaraka wa taala gën a sopp rek loolaa gën kon xara gën xar mu góor na rafet am ay bëjjën bu mu jeex bu mu ràgg bu gémmiñam xew bu noppam dagg bu noppam xar bu geenam dagg na geenam ak ci yoon bi lu bon bon fi nga xam ne nag képp koo xam ne mu kàllaf nga moom sa bopp tabaski war na la boo ko amul waru la te aj bi nga xam ne sax farata la nit may la paas nekkul farata ci yow ne na nga nangu dem bu la neexee nga ne man demuma ndax nangam ak nangam ndax aj moom ku ko bàyyi yoon bu dal ci sa koo xam ne ku bàyyi julli dañ la war a rey naka noonu koor ak lépp loo xam ne islam taxal na ko te ñu alquran wax ko wala ulama yu daje ci ku ko bàyyi ñu war laa rey asaka dañ lay forcé ba bañee ñu xeex ak yow boo ca dee it yaa ñàkk sa bakkan waaye ak moom ku ko bàyyi sallahu hasbuhu yàlla doy na ko kon nag rawatina tabaski ku tabaski wu kenn sañu la leen dara mën nga tabaski waale sa soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xar la daan rey benn xar bi boppam la ko daan ñëwee ci def xeetam yëpp ba tey kon nit ki mën na rey xarum boppam ak xar bi nga xam ne daf ci yéene mbokkam yëpp wala mbokk jullit ñëpp daañu ci am ci tuyaaba ni ñu waxee sàtti rey xar bi nga xam ne moom la ñu war a rey waxtu ñu koy rey mooy bu ñu jullee ba noppi bala ngay rey imaam bi na rendi nga soog a rendi mu doy imaam bi nag la mooy wax nañ ci ñaari wax ñoo ñooñu ba xalifa di am xalifa ga leen ci jublu maanaam booru jullit yi kalif bi ñenn ñoo benn ci jiite jullit bi wax jooju moo gën a dëgër rawatina bu xalifa amatul kon ci la jiite bala ngay rey na rey moo tax ñu teg mu génne xaram ci bitti rendi ko ñu gis ko wala mu reye ko foo xam ne ñëpp mën nañ koo gis bu fekkente ne nag yi xamtalu na te amul ngànt mu bañ a rey boo reyee it bu tee nga am tabaski du wàññi dara ci sa xar bu fekkente ne nag dafa am ngànt sopp nañu muñandiku ko fii ba ba baax di jot mën nga koo muñal ndax tabaski rey ko ñetti fan la bis bu njëkk bi mooy du gën boo amul tabaski sa am xar ca ëllëg sa mën nga koo rey ba ca gannaaw ëllëg sa boo ko amee mën nga koo rey kenn du tabaski nag guddi fokk na jant bi fel ba dox lu mat xeeju arab ci kawawaay bu boobaa la ñuy soog a sañ a naati la boobaa kon ci la ñu mën a julli julli gi gannaaw julli gi nag ci la rey xar mi di soog a ñëw kon ngeen xam ne xar boo ko reyee ngir yàlla nga ci jublu mën nga cee sarxe mën nga cee lekk waaye war loo cee jaay dara ci lay feesal sax war loo koo fayee der bi wala nga fayee ko bopp bi wala neexee rek nga sarxe ko wala nga lekk li ci nekk xel na
kon gannaaw bi nga xam ne doo ci jaay dara lekk ak sarxe nga ci di def waxtu way rek bismillahi ngay wax doo àgg ci rahmaani rahim yi de bismillahi bu la neexee allahu akbar boo ci doole it rabbana taqabbal minna suñu borom yàlla na nga nangu suñu tabaski ci ni ba tey baax na loolu yëpp daañu ko def mu ngi tàmbalee kon bu ñu jullee ba noppi bu ñu jullee tisbaar bu ñu reyee ba noppi bu ñu jullee tisbaar kàbbar yooyu bu ñu ko fàtte ba ci bisu ñeenteel waxtu woo jullee ba sëlma rek julli farata allahu akbar allahu akbar allahu akbar yooyu su ko fàttee sopp nañ ci bis bi jéggalu bu bari astaghfirullah al azim bu bari ak tudd yàlla bu bari ak ziyaarente dem seeti mbokk yi ak xarit yi ñu ngi leen waxtaan ak ñoom ñaanal leen yéene leen jàmm sopp nañ ci jokkante ak mbokk ak jéggal ci la tooñoon mbokk yi dina malaayika yi di ziyaare nit ñi nga jéggale foofa leen jéggal gën a ci ëpp loolu moo tax ñu sopp ko ci ak jàmmalante